sénégalais Ahmadou Diongo daggi xol yi te ubbi xel yuy xalaat te sell xaj du ca xabi Sonko Diomaye ya tax ma jóg bëgg a rabi soññi di ñaax di ñaxtu ngir dënale bi bu bëgg noonu yu sopp jur yemale bi ka nangu jox ko cër ba mooy dënale bi jàppale leen jàmbaar yi xeex procès bi ku yekk cin bagaan ak bool te nga tibbe procès bii ña jiitu woon di ko tubbi ndandi du bay di nangu noon di ca gubi jaxasewal suukar xorom di ko dëbbe sànk nga dex ne géej bëggul ko ko njabe sikkete sañ di bet ndeyam ak a tëbi bàjjanam ak yumpaañ ya séq na sabi ndandi lu carte perte fawu mu xobe rataki guerre du njool ba njoole ci sibi noon bu takkoo di xeex ba daanu di dabe buñ ko falee mu jiitub noon du nu dëbbe xale yi jar na ñoo teral lëkk di bi seen ndama rëy du puutar ak bali di bi te golo xaj bëggante wuñ duñu nobe ba yëkke boy ku leen boyal danga robi soppe bu xërte yëg bu noon ya di rëbbi sooy bu ñëwee na jaar ca yoon wa ta dabe soppe yi ñoo yeyoo doxal procès bi dàqe ba raw Iran Irak ak Libi leetaru ñaxtu buy jagal jara ubbi ku la sagal sa gil ko mooy dëggi tabe dimanche ñaar fukki fan ak ñeent ci weeru août 2025 Touba Darou Khoudoss Ahmadou Diongo Baye Jagal bal leen ma àq jërë ngeen jëf jërë ngeen jëf jërë ngeen jëfati